أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله رضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله رضي الله عن صاحب فائضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم يس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر المدد يا شيخ ومرشدنا فامدد لنا بإمداد في ذا الحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi teewlu Fayda bi TV ni war nañ ñëpp seen tur ak seen sant di ñëw ak yéen ci beneen numéro ci waxtaanu koor tey ñu waxtaane njéggal wala jéllale ci nit fekke dañ la weeru koor awruhu rahma yow nit ki fexel ba yërëm sa moromu nit bu fekke bëgg nga yërmande yàlla ji waaw surtout maxfira del jéggale del jéllale ndax boo ñaane yàlla mu jéggal la wa axiruhu atqun minan naari del joxe del maye del saraxe del laaye biir ndax yàlla goreel la ci safara dañuy indi benn histoire benn waaye bu amoon benn taalibe bi avant muy génn àdduna mu bàttali ne kër bu génnee àdduna bu dee moo njëkk génn àdduna bu ko sëñ bi taxawee maanaam bu mu ko jullee am kum ko bàttali ci mbokki taalibe bi yàlla def taalibe bi lu mu njortoon am njëkk na génn àdduna sëñ bi bu ko defee amul kenn koo xam ne rek yaa ngi xel ñaar na sëñ bi moom moo ko war a taxawee mi dara desul lu dul taxawee ko ki nga xam ne moom lañ ko bàttali woon ne man bàttali woon nañ ma loo xam ne fokk ma wax ko lu ko loolee lan mu ne sama mbokk mi tëdd dafa waxoon ne kër bu fi jógee bu ko sëñ bi jiite loolu yéem nit ñi lool ndax fiñ tegoon sëñ bi ci maqaam ak kawe ak bëgg giñ ko bëgg ak waa ji jege jim jege woon ak moo nekk taalibeem gaay nag laaj ko ne ko ala kulli xaal am na lu feeñut mooy sëñ bi li waa ji wax ci moom fokk ci kanam laaj nga ko lan moo tax te leeralal na la ko mu ne anaam laaj naa ko ñu ne ko kon lan moo tax mu wax waxam ji mu ne daf ne musul fekkee sëñ bi fuñ ko ñaanee njekk mu maye ko te jullit ni kat du dara lu dul ñaanal ko taxaw ci yàlla ñaanal ko njekk pour mu jéggal ko comme nag sëriñ la boo xam ne musuma fekkee fuñ ko ñaanee njekk mu maye ko dëgg yàlla ku mel noonu wóolu moom may ñaanal njekk nene lii la wax non seulement sëriñ bi dana rus waaye li xew yépp nit ñi dañ xam ne dëgg la parce que xam nañ sëñ bi jàngat ban nga ci am mooy boobu soo bëggee yàlla di lay jéggal del jéggale soo bëggee yàlla yërëm la yërëmeel ñi nga xam ne yaa leen ëppale alal yërëm leen ñi nga xam ne yaa leen ilif ñi nekk ci soroon yërëm leen ñi nga xam ne dañ lay tooñ njuumteg doomu aadama jéggal leen te yàlla tax yàlla moom wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën a baax borom allahumma hdi qawmi fa innahum laa ya'lamuun yàlla jubalal samay nit dañoo xamul gannaaw boo xamee ne lor nañ ko sonal ko di ko gaañ di ko sànni xeer am na ñoo xam ne buñ koy firi ci mag ñi dañ naan layal na leen jéggal na leen doyut mu layal leen doyut mu ñaanal leen doyut ndax Yonent bi nit daana ko tooñ ba
mbugal nara wàcc moom mooy bañ ndax mbaaxam yenentu boobu nag la yàlla waxoon ne ko walaw kunta fazzan ghalidal qalbi lanfadu min xaalik boo nekkoon ko soxor bon xol ku la laal nga mer ku la xol nga mer naka day jëflante yoro daraay kilifa nit ñi kenn du la jege de yàlla waxaat ko ne ko nang leen baal jéggal leen jéllaleel buñ la tooñee nang leen jéggalul mu ne yàlla ma aji jéggal ñëwal ci man nga sàkkuma jéggal leen waaye tamit diisoowal ak ñoom ci mbir maanaam bul doyloo sa xalaatu bopp ak loo doon doon yonent bi ak loo am xel kon nga déggee ci ne xët-xët fajut dara góor dëgg soo ko yeddee day mel ni danga ko dëgg ci xol góor dëgg soo ko yeddee day mel ni danga ko dëgg ci xol góor dëgg léeg-léeg mu def safaan nga gis ko jëlele ko ker bu demee ba xam ne lii mu def ci safaan xam nga ko waaye danga ko jëleleel dafay daal di rus boobu moo gën a métti ay yet moo gën a métti ay liif ñi jeexale ci benn histoire Jaafar Sadiq mi nga xam ne ku ne wala yàgg nañu dégg turam am ñaari riwaaya yu ñu ñëw ñu ne Jaafar daf doon xale bi daf doon sotti ndox mi tiis daal Jaafar xool xale bi ab jaamam la woon jamono bay jaam saar ne xale bi ne ko yaa mawlaaya wal kaazimiina al ghayz ay yow sama borom yow sama kilifa yow sama maître comme jaam la yàlla ne ne taggal ma way war na mer yi ñi nga xam ne buñ meree dañu war na seen mer nag wanne gi ñaar la mer maîtrise sa bopp ba doo ko wane ak gërëm yàlla ba nga xam ne lum dogal ci yow rek nangu nga te boobu moo ñu gën a yàlla ñu ko yàlla defal bim ko waxee wal kaazimiina al ghays mu ne ko kazamtu ghayzi wan naa sama mer man Jaafar mereetuma la xale bi ne ko wala aafiina anin naasi ak ñi baal nit ñi ñoo xam ne boo leen tooñee ñi jéllale waaye defuñ doole duñ am rek fexe ko wan kañ ko ëppale déedéet Jaafar tontuwaat xale bi ne ko baal naa la afawtu ank xale bi ñëw ak troisième ne ko wallahu yuhibbul muhsinin yàlla dafa bëgg way rafetal yi Jaafar daal di ne ko izhab wa anta hurrun li wajhillahil karim demal yow tey góor nga ndax jëmmi yàlla ju tedd jooju kon Jaafar jéggale na jële na am na beneen riwaaya nag boo xam ne dañ na Jaafar xale bi bi muy sotti ndox mi mu laal ko bim ko xoolee xale bi moo tiit ba Jaafar na ko la alayk noonu garaawul amul benn pour muskila bul jaaxle bul tiit maanaam man ko ne ko meruma waaye beneen histoire bi nii lañ ko nettalee waaye ala kulli xaal histoire yi ñu nettali yépp ci sëriñ beeg taalibi beeg ci Jaafar ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tëdd na ci ron garab di nelaw waaye bàyyi waxoon na ñu ne bu bët yee nelawit xol ba moom ma ngay xool soo ga aras ak kursi yu ci lay beel kon boo gisee bët yi mu gëm bul jàpp ne ma ngay nelaw yenentu boobu nit ki tiim na ko xàccu jaasi ne ko man ne dana ko rey ba ci kanam mi ne xaaral ma yee ko suma ko reyee ni day yomb du yëg dara waaye ba mu ko yee ba mu jug mi ne ko man yam naokal aan kan mooy tere ma rey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko allah yàlla mooy tere nga rey ma borom téere bi boo koy wax def naan fa jaabahu rasulu sallallahu alayhi wasallam bi quwwatil mu'mini alwasiqi min rabbihi
doole ku gëm yàlla ku wóolu boromam ci la ko tontu ne ko allah loolu yàlla koy tere la xew ci saar ba dégg nañ ko waa ji lox na ba jaasi mujj ci loxol yonent bi ko yonent bi waxee kan mooy tere ma rey la man nag daf na ko kanaa sang baax rek kon ñu ngi ci weeru ko nga bëgg yàlla jéggal la jéggaleen bëgg nga yàlla yërëm la yërëmeen comme yow ci tooñ nga dëkk ñun ñëpp ci tooñ lañ dëkk nañu jéggal suñu moromi jaam yi nañuy jëllale buñ def lu ñu naqadi ñu wane ko yal nañ yàlla may dégg ak topp lii moo nekkoon luñ leen andi loon ci waxtaani koor asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu